bu baax suñu borom guddal soo fan Serigne Sidi Mbacke noo ngi lay siyaare bu baax Mbacke Balla Assane Sène bu ñu ñëwagul de diggante leen ko Assane Sène woo ko macha allah mbooloo maa ngi takku lool ñëpp am jëlal waajuram soxna Anta Ndiaye Mbacke xam ngeen ne maam Anta Ndiaye Mbacke moom kat kenn mënu koo fay rawatina yoon wii di yoonu murid kenn ku ne xam ne sëñ Badara soxna maam Anta Ndiaye Mbacke moo andi ginnaaw dogalab yàlla soxna Jaara Buso Mariama kenn ku ne xam ne moo ko andi ci kër sangam bu baax a baax maam moo Anta Sali Mbacke ku ne xam ne soxna Anta Ndiaye Mbacke moomu moo andi soxna Fatou Issa Diop ca kër ga ku ne xam ne mboolem ñi sëñ bi dëkkoon yëpp rek ci gàttal kenn ku ne ba muy ñëw ca kër ga loxo maam Anta Ndiaye Mbacke dugg na ko kon moo tax sëñ Moussa Ka na ko maam Anta Ndiaye wàcc na amal yaaram jur na wàññi mbiru ilimaan gàllewu ngeen ci maaram Daaru Salaam kat ku ne xam ne askanu kër maam maaram yaatu na waaye nag Cheikh Sidi Muxtaar maam Cheikh Anta borom gaawaan kenn du ko présenté alam la woon Alaaji maam Cheikh Anta jant la woon kenn du ko naan man Anta alam la woon fu ñëpp xam la woon moom maam Cheikh Anta moo tax mu ne sërif la woon bàjja ba moo doon maxarifa moo tax mu jébbal woon ci ama sarafa nag ngan gi ngay wax na sëñ Badara sëñ Moussa Ka dafa wax ne ngan nga maam Cheikh Anta ganale sëriñ Touba Daaru Salaam nee na ngan nga raw tëbaskeegul woon li xam ngeen ne kon loolu neex na nee na fukki nag ak ñaar la rendi la jox sëriñ bi ak guñeen guy bëpp nee na fukki nag ak ñaar la maam Cheikh Anta jox sëriñ Touba ak gileem guy bëmb kon loolu ku ne xam ne rëy na daa di ko rendi jox ko Bamba kon sëriñ maam Cheikh Anta kenn mënu koo fay yàlla na ko yàlla doole fayal sëñ Badara moo tax kat gan gii ñu am ñun waa Daaru Salaam Koki mënuñoo am gan gu ko gën a tedd ndax kat sëriñ Touba moo boole woon sëriñ moo jub ndooran ak maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak gaawaan seen digal lañu ànde woon dem na ba wax ko ne jur boo ma jox man sëñ Touba mbiram boo jox Cheikh Anta mu jox la ko moo gën ci yow sëñ Badara day mel na ñoo ngi dugg biir Touba tuur kon ñu bàyyi laa kàddu bi jërëjëf Sëriñ Diouf ni nga ko waxee léegi maam Cheikh Anta digganteem ak sëriñ bi moom ku ne xam na ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko dogal ca ësël ndax kenn ku nekk xam na ne maam Cheikh Anta ba muy topp Seexuna Ahmadul Xadim booba sëriñ bi moom ci saa ir wootee guddi yoonu murit dëgg la wax nañu ne Sëriñ Touba daana wax ne Cheikh ba may topp xamul lu ma toppe man nii moo topp it xaw ma lu ma toppe boobu nag la ko waraloon mooy daa fekk booba sëriñ bi wooteegul dara ndax booba ci nekkul Mamour Anta Sali la dëgg la soxna Anta Ndiaye moom nga tudd léegi doon koo xamante ni rôle bu ama am solo la ci liggéey rôle bu rëy ci yoonu murid wépp war nañu delloo njukkal soxna Anta Ndiaye Mbacke waaw taxawaat liggéey bu rëy a rëy la ci liggéey bu rëy sax bokk na ci li nga wax léegi rek Mariama ñëw kër Mamour Anta Sali dëgg la ak soxna Fatou Issa moom nga xamante ni tudd ko léegi wallaahi te ñoom ñaar ñooñu kenn ku ci nekk am nga ci kër Mamour Anta Sali loo xamante ni kenn naatable du ko tey loolu nag maanaam dañ ciy gisa mbaaxu soxna Anta Ndiaye moo tax ñi koy taarixal dañoo wax ne soxna Anta Ndiaye jigéen la woon joo xam ne yàlla da koo yeewoon dafa yeew woon ku ñaw la woon ndax boo gisoon ni mu jëfalee ni mu doxale rek da nga xam ne ak ñëw dëgg la waaye it ñu ne ku ñàkkoon ki ñaan la waaw ndax bu fekkoon ne dafa iñaan maanaam xam ne mbir kër gi mbir a ngi fi waaw waaye mbir moomu nag moom rek moo koy aati loo xamante ni mën na koo def ci soxna wallaay soxna Anta Ndiaye Mbacke moo jaay ay takkaayam jaay ko jigéen jox ko Mamour Anta Sali ngir soxna Jaara ñëw ci kër gi yaakaar naa ne loolu dafa waay war nañ ci jël ay njàng bu bare spécial promotion abonnement orange abonnement crème abonnement Tigo jaay le prix mais le crédit mais la connexion jaay le prix mais le 200 mégabytes une semaine connexion 4 giga sa bis rek la orange wala crédit récupéré la nga bëgg compte orange ba dañu ci bindal sa compte plafonné ñu def plafonné la abonnement orange am na abonnement crème am spécial promotion abonnement orange abonnement crème abonnement Tigo jaay le prix mais le crédit mais la connexion jaay le prix mais le 200 mégabytes ba ci Serigne Alaaji Tako Mbacke ba ci Serigne Sam Mbacke
ba ci Serigne Ibrahima Ndar waajur Serigne Sidi Mbacke mii ba ci Serigne Moustapha Dieytou sëñ Badara marché Touba Toul la ngi nii peut-être marché Touba Toul sa xel dem ci maam Cheikh Anta kenn ku ne xam na ne marché bii maam Cheikh Anta ko sos te marché bu am barke la Touba Toul gii ñëpp a fiy jëriñu julit ak kuréel julit ñëpp a fiy jaay di gis seen bopp te loolu bu amee grâce maam Cheikh Anta moo tax Cheikh Sidi Mokhtar waaw Bawol gépp amal nañ ko njukkal Bawol gépp amal nañ ko njukkal dundu Bawol gépp amal nañ maam Cheikh Anta borom gaawaan njukkal ndax marché Touba Toul bii maam Cheikh Anta ko sos jaaykat yi jaay bu jaay ba ngoon jaraloo mu ñëw jënd la nga dese ba pare mayaat la ko kunta te yaakaar naa ne loola tey jii kenn naatable ne lu nangu la loolu am na loolu nag dafa doon loo xam ne nii jigéen ñi dañ cee war di jël ay jàng ay bind di ko jëfandikoo ndax njëriñ lu rëy rëy la Touba Toul gii nag yaakaar naa ne pàkk la boo xam ne nii ni ñu ko waxee léegi pàkk borom gaawaan la wax nga ci lu yaatu dëgg la pàkk borom gaawaan la maam Cheikh Anta waaw daa Touba Toul gërëm gaa ngi nii ñu doon kër boo xam ne ba tey jii wallaahi boo fa demee fekk fa ay jeexitam wallaahi jëlee naa njaboot gi fi nekk de waaw Serigne Mamor Mbacke Serigne am waaye nag Serigne Makhtar Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa bi dëgg la nga xam ne mooy xalifa Serigne Abdou Khafour waaw moom Serigne Mamour moo ko fi nekkal ak rakk yi dëgg la waaye moom mooy kilifa gi waaw moom Serigne Makhtar Mbacke moo fi Daaru Salaam waaw moom fi Daaru Salaam ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax ko lu gudd ak wér waaye rakkam yi nga xam ne ñoo ko nekkal fii ñu ngi koy seereel ne rakkam yi yàqu fi dara dëgg la lépp loo xam ne moom Serigne Makhtar bu nekkoon fii dina ko fi def rakkam yii fi ne ñu ngi koy def Serigne Mamour Mbacke Serigne Amidoune Serigne Omar Mbacke Serigne Djili ak mboolem rakk yëpp ak seen njaboot ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen ñaanal yàlla yaakaar naa boo xoolee sa bët tuuti di nga gis pàkk bi nga xam ne moo doon pàkk maam wallaay pàkk bu barkeel bi néeg bu rëy néeg bu mag bee nga xamante ni nii nga ñëw maam Cheikh Anta jëndaat ko joxaat la ko kon marché bii ñi ngi jëriñu ñëpp amal nañ jukkoon maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan nangu leen ñaan Serigne baa ngi leen di ñaanal yàlla marché bi gën a barkeel lu ngeen fi jaay yàlla na jar lu ngeen fi jaral yàlla ngeen ko jëriñoo ci barke Serigne Touba waaye Seydina Aliou du fàtte Touba Toul it Serigne Touba Khadim Rasoul ñëw na ba Touba Toul gii Serigne Touba julli na fii ci Touba Toul ku ne dégg na Serigne Moussa Ka di wax ne xëyoon na Njurbel yoon du Toul Touba Toul gii lay wax korog ci waawoon la fanaan ku ne dégg na loolu xëyoon na Njurbel yoon du Toul korog ci waawoon la fanaan Cheikh Babou Sylla Baye Lamine Sylla jox ko fa ay sàq yu rëy ngir yàlla am na Serigne Tafsir Boubou Sylla ak Serigne maam yi sañc Touba Toul tey bu ñu yeewu waxtaan ba gis jumaa ji dañu xam ne leerug yàlla ñëw na Touba Toul sëñ Badara ku dem ci la xam ne Serigne Touba fàttil waa Bawal ku dem Daaru Salaam Kokki xam ne Serigne Touba fàttil waa Bawal moo tax sëñ Moussa Ka noonu ko Daaru Salaam Daaru Minam daaru yi fii kulli saman yaa leen joxoon lan yoroon yaa tax ñu dooni capital lu roowunoo fàkk taal am nañu barke am nañu alal am nañu barke am nañu alal ñoo gàddi mboolem xarnu bi ba yàgg mu ne ko sa daaru yi day nay l'hôpital ku ràgg war na laa dagaan ku ñëw nga jox garab mu naan docteur bi yaa faj xarnu bi sëñ Badara foofu la ñuy bàyyee ba continuer waat waxtaan wi macha allah kon jërëjëf Cheikh Serigne Diouf kon mbokk yi ngeen xam ne li waral combat bi rek ci fàttali mooy Serigne Sidi Mbacke xalifa maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan borom dërëm ak ngërëm borom minal jannati ilal jannati wallahi mooy gane si Serigne Talla Khady Diouf xalifa Cheikh Mor Diouf Ndorong fii Daaru Salaam Kokki looloo waral mbooloo mi nii Serigne baa ngi nii kon mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci marché bi nag ñëpp marché fu waay nekk rek na nga teewlu te xam ne Serigne bi yëg na la fu waay nekk rek na nga teewlu teewal sa xol te xam ne Serigne bi yëg na la ngeen pas bu baax a baax seen i aaju nag sëñ Badara dafa mel ni nag bis bi dafa duggaat ci biir bis bi Serigne Aliou Khady maa ngi doon wax léegi digganteem ak waa Touba Toul ñoo ngi siyaar baax mbokk yëpp rek wax dëgg yàlla noo ngi leen di jaajëfalaat bu baax di leen ñaanal bu baax lépp lu ngeen jaay ci marché bi yàlla na jar bu jaree yàlla ngeen joo jariñ na leen seen bi ñaanal yéen ñëpp sa tàllal leen mu ñaan maase leen rek mu ñaan borom ijaaba la maam Cheikh Anta yi maamam waaye tollu rek waaye tollu rek waaw waaye tollu rek joxe waale ci la bokk borom ijaaba la de ku ma say aajo ba dina la ñaanal wallahi xam nañ ci dara borom ijaaba la xoolal Touba Toul gi wala jamono maam Cheikh Anta rek ñoo fi ne wallaahi te dellu tuuti Daaru Salaam Kokki wallaahi jamono maam Cheikh Anta
waaw nee nga bàyyi ko Amin nee nga bàyyi ko aca maam Cheikh Anta moom mooy forage bi nga xam ne moo nekk ci tund ko wat mboolem kër yi fi nekk yëpp branché ci moom di jox seen i waa kër am ndox yi naan kon tubaab la ngi nii waa marché baa ngi nii ba ñëpp fas boo mën a nekk rek bu teew nga xam ne sëriñ bi moom ñu ngi leen di ba ñëpp wax amiin te képp ku am noo koy siyaare yi mën nga koo siyaare waaw ku am noo koy siyaare moom kat njariñul kese la njariñul kese la ñun ku nekk ci kàttanu yàlla maam Cheikh Anta maamam sëñ Moussa Ka ko ne Serigne Touba yaa defal Cheikh Anta barke bu dul dañ yaa ko doxal ba sa am ba li nag barke ko ñu ko weesu sëñ Badara mbooloo nii ñëpp a ngi fi ay borom yi xam-xam a ngi fi ay borom yi alal a ngi fi ay borom yi juróom ñoo ci nekk waaye barke bu Touba defal maam Cheikh Anta fay ak njabootam yëpp amul waaw New Mawo TV yàlla na dem ba romb TFM kilifa ga de Serigne Abdoulaye Faye wallahi di borom xam-xam waaw waaye di taaliba ci kër gi wallahi waaye it dafa mel ni ñu ngi seen suñu mbokki Refane TV yi waaw am naa ki yéen dëgg ñoom ak ñoom da waaye ñu ngi seen waaw kon ñoo ne ñoom ñu ngi ci biir liggéey bi waaw ñoom ñëpp yàlla leen suñu borom subhanahu wa taala yokk bu baax a baax a baax a baax ndeysaan xoolal bi ñu toll fii léegi tubaatul waaw sama xel mi dafa dem ci Philippe Tivaouane bi dëgg la Philippe Tivaouane bii maanaam tey jii yaakaar naa ne waaw tey bare ciy jaar dem Tivaouane ak a ñëw taxamuñu ko ëmb lan mooy sabab wallahi dëgg Philippe Tivaouane bi maam Cheikh Anta waaw ci ndigalam lañ ko taxawale wallahi te bañ koy taxawal maanaam bokk na ci jëwriñ ñi liggéey ba Cheikh Mor Diouf Ndorong yaakaar naa ne keroog ba ñu demee ba nga xamante nii waxtoo añ soreetu Cheikh Sidi Moussa dama ko digal fara wax nañ ne bis maam Cheikh Anta fi sëñ Mor ne ko yaay añal mbooloo mi te booba kat daanaka waxtoo añ bëgg naa jot te booba it li nga waxam léegi Serigne Bara yàlla yàgg na ko natt ci wàllum xaalis sëñ Mor lamb maanaam liñ tuddee xaalis yoru ko mu génn Serigne Mor daa di fitasu benn taalib moom it sama jullit ñu koy wax maam Ablaye Faye yaakaar naa ne boo dëkk côté bii ci Rimama Touba Refane booba ak taalib it ku ne xam ne mag ngi dañ ko doon dund sëñ Mor moom la tay la borom bitig bi ba mu demee wax ko borom bitig bi ne ko man de wax yàlla ba ñu ma laa lebam waaye nag dama la xaw ma la te wax na dëgg sëñ Mor ne ko dama lay tayle maam Ablaye Faye ne ko tayle ma laa ilaha illallah loolu taali bi mënu ko weesu de moom lañ tayle ci bitig ba Serigne Mor Diouf Ndorong añal mbooloo mi ba mbooloo ma añ ba pare si yàlla dogal mu lijjanti lan ko war na jox lépp jox ko alaata mbooloo mi ñëw fii ci Daaru Salaam toog sëñ Badara loolu kon kenn ku ne xam na ne sëñ Mor jëf na ko ci réew mi sëñ Mor nag liggéey na ci réew mi lu bari ndax dama koy faral di wax lu bari dëkk bi ñu wax Touba Refane doy na sëkk la fa nekk ay borom yi xam-xam la fa nekk ay borom yi daraja la fa nekk ay julit ñu ne la sëñ Mor dafa njëkk a dugg ci lislaam moo ko dugal sëñ yaakaar naa ne jàmbaar te mënut a weesu woon sëñ Badara boo fi sof rek nga sof ko ci jërëjëf Cheikh Serigne noonu nga ko waxee dëgg la ndax yaakaar naa boo xoolee dundug Cheikh Mor Diouf Ndorong ci boppam lu ci bëree bëri rek dafay dëppoo ak dundug maam Cheikh Anta dëgg la maanaam boo xoolee maam Cheikh Anta ñun toppee woon Serigne Touba Dioufène moo doonoon kër Cheikh Mor Diouf Ndorong la fa dëxaloon ab naawam nga xam ne Serigne Modou jógewul Dioufène lu mu di waajuram wa wàccee ab liggéey ñibbi aljanna yaakaar naa ne loolu tamit mag ñi nekk fi yëpp xam nañu histoire boobu noonu kon Touba Ndorong Malick bokk na ci li nga xamante ni lu yéemal lu fi xew ci diggante Cheikh Mor Diouf Ndorong ak dëkk yi ak tund yi ki nga xamante ni moo njëkk Touba Ndorong Malick gi la xewee kon yaakaar naa ne Ndorong Malick lu ci am cosaan la lu ci am cosaan loo xamante ni lu rafet a rafet la donc léegi ñu ngi leen di nuyu bu baax jërë ngeen jëf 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 yàlla fay yaakaar naa bu ñu ci nettali histoire yi dëgg la histoire bi nga xamante ni moo dugal mbokkum taaliba moom nga xam ne moo duuroon ci Touba Refane si kër suy ke la bokk ñu Abdoulaye Faye waaw ndax dama toog bu guddi rek waaw bi ci gàtt yi bàyyiwut ba fajar maanaam mu daal di wax ne guddi gii ak sedd bii kar ba léegi noppuñu la ñu nekk dinaa ko seeti kon jaral na leen bi mu ñëwee ci la fekk Cheikh Mor Diouf Ndorong waxtaan ak moom daan mu delluwaat Touba Refane ba mu delloo Touba Refane it mbokkam ñam fa fekkoon di ay magam ak rakkam
xam ne moom mësta dox ci ay caaxaan lu mu dugg rek lislaam loolu mooy sabab bi nga xamante ni Touba Refane ci la fa taalu lislaam tàkke bi si jot yàlla tey macha allah alhamdulilah waaye Touba Ndorong Malick a ngi nii góor yàlla yëpp maase nañu Cheikh Serigne dëgg la soxna yëpp maase nañu wallaahi mag ñi ak ndaw ñi ñëpp maase nañu dëgg la nekk benn àndandoo ñu ko teendoo di tegandoo ngir lan ngir ànd ak Serigne Talla Khary Diouf ci teeru gan bu mag gi nga xam ne mooy ganam jii di Cheikh Sidi Mokhtar Mame Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan bismillah jërëjëf sëñ Aliou Touba Ndorong mobilisation bi am na solo trop àndandoo bi ak doxin wi ak teeru bi lépp ñoo ngi ciy sant bu baax di leen ci ñaanal waaye nag li nga wax rek sëñ Badara waa Ndorong dañoo yàgg ak sëriñ Mor Diouf Ndorong ndax buñ ko wees rek buñ tuddee sëñ Mor rek la sëriñ Mor Diouf Ndorong waaye bis bii dañuy fàttali maanaam ko information bi. ay ku mën a joxe ndox rek ku mën a joxe ndox. xaw naa tàng nag. jërë ngeen jëf kon mbokki Touba Ndorong Malick ñoo ngi leen di nuyu bu baax macha allah waaye sëriñ bi daw na yaram. oo daw na yaram lay ndeysaan. oo yaram mbokki Touba Ndorong Malick Touba Ndorong Malick am na seen i béy lool mbokki Touba Ndorong Malick ànd na ak yar na mbokki Touba Ndorong Malick ak yar bi mbokki Touba Ndorong Malick ak tëj bi mbokki Touba Ndorong Malick mbooloo mi nga àndal yëpp di jottali ay kàddu yoo xam ne mi ngi jóge ci kilifa bi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi di sëñ Ibrahima Fall sëñ Badara Fall moom mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi ñoo mi comme nuyoo bi di ko teg ci loxo mu jàllale ñu ko ci sëriñ te di la xamal ne sëriñ bi Touba Ndorong Malick tey am nañu kontaante loo xam ne mel nañu kontaante li nga xam ne moom la Seydina Mouhamed aman ci gàddaayam Makka jëm Madina keroog ba Seydina Mouhamed gàddaayam Makka kon defe naa lii tey liggéey Serigne Touba la lii du asaar liggéey Serigne Touba la lépp loo xam ne moom liggéeyu ko dafa mel ni loolu daa nekk loo xam ne sunna kenn la Serigne Touba doon roy ci Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ba li ci jógee Serigne Touba moom itam gàddaaye na fii ci Sénégal dem ba Mayumba ak Liberté fii saak fépp Sëñ Touba dem na fa ngir roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir gàddaay ji mu gàddaay woon Makka dem Madinatul Munawwar keroog bi nga xam ne Seydina Mohamed àgg na Madinatul Munawwar waa Madina yëpp génn taxaw ci ko teeru naa ko tala al badru alayna min saniyatil wadaa'i wajaba shukru alayna mada lillahi waa Madina yëpp naan kat ñu kat leer beeg jant beeg lépp fekk seen juróom di jàttu l'islam ñu de tey ñu am lu mu kontaate ñoo tax naan ko ayyuhal mabuusu fiina ji'ta bil amri mutaa'i yooni Seydina Mohamed départ nga yow ne yàlla yónni andi gi ci ñu tey teewaay yoo xam ne yu tey yu mat sëkk la kon loolee dafa naa Sëñ Tuubaa itam roy na ko ci
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi ñoom la Seydina Sëñ Tuubaa wax ne la gaa yi njool Makka ya defoon ca Makka moom lay def ci njool Makka ba njool Makka génn ci réew mi def ci réew yu bari loolu da ko roy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk dund sëriñ bi noo ngi lay jox sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla yàggal la fi lool te di la xamal ne lii la mooy li nga xam ne Sëñ Tuubaa moo def loolu ko Maam Cheikh Anta Mbacke sa maam ja ba mu koy gënale day gënale ba yàgg Maam Cheikh Anta Mbacke naa téeméer nit kuy taxaw nit kuy taxaw jox ko tam yi ndax ñu màggi kon loolu mooy itam da ko rey ci Cheikh Ahmad Bamba sallallahu alayhi wa sallam ndax Sëñ Tuubaa dafa doona laa yamnu anka buhdun min siyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu sawaaru Sëñ Tuubaa nee na sori bu la tee siyaare ji waa ji baax Seydina Mohamed noo koy fekk ca Makka di ko siyaare ji kon sori pour teega di ko siyaare kon noo ngi delluwaat di yeesalaat suñu njëbbal tey ci yow sëñ bi te di la xam ne sa maam fii la tegoon tànk yow ma te siraatal mustaqiim bi tey mooy bii nga xam ne tey jël nga sa tànk bi teg ko fi ko sa maam tegoon kon noo di sant ci loolu bu baax a baax a baax soo nu teggoon jot kon nu xam ne amatuñu siraatal mustaqiim wala ñun amatuñu yëg-yëg ci Sëñ Tuubaa waaye yaakaar naa ne Sëñ Tuubaa dara du hasard su mu tegoon tànkam bi nga ñëwee itam yegg foofu nga teg sa tànk moo tax ñu ngi delluwaat yeesalaat njëbbal yi bu baax a baax a baax a baax te di la xamal ne daaw ba nga fi jaaree la nga waxal ak ñun itam ak la nga nu ñaanee itam gis nañ ci suñu bopp loo xam ne lu nu amoon daaw am nañ leen lu ko ëpp fuuf loo ngi sant bu baax a baax a baax Mbàkke te di la gërëm te di la xamal ne nag Maam Cheikh Anta Mbacke nag ànd ak moom rek mooy li wér ndax ki nga xam ne Serigne Touba da ko yor li mu yor ne ñett képp laa des yi yor ci àddina li may jaayante ak li may maye ak li nga xam ne dama koy dénkaane li may dénkaane cerno bi ma wóolu moom laa ko dénk li nga xam ne dama koy jaayante Ibrahima Fall dégg na ko li nga xam ne dama koy maye may naa ko Maam Cheikh Anta Mbacke Cheikh Anta ma neex moom laa ko may kon kan nag Cheikh Anta Mbacke am nga yaakaar bu baax a baax a baax ci politique ci Serigne Touba ni yow mii foo jëm Sëñ Tuubaa fa jëm Sëñ Tuubaa fu mu jëm Rasulullah fa jëm ndax Sëñ Tuubaa nee na dallaani yàllaahu ala Muhammadin waxa Sëñ Tuubaa nee na yàlla ma tegal Rasulullah ma nekk Rasulullah moo ci bëgg suñu borom moo tax Sëñ Tuubaa nee ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam antal karimu anal xadimu daara mu diw fii ko sanaay Sëñ Tuubaa nee ne Seydina Muhammad yow ni yow yaay ñi nga xam ne yaay gën ci biir jëm ci kaw suuf si waaye man Xaadimu Rasuul may man ci biir jëm te loolu wóor na Afrique ak Asie yëpp fu Sëñ Tuubaa jaar xale ka dee dàqut ka daw dàqut jaloore doom bi jëm si nekk yi ko Sëñ Tuubaa moo woon tuddee ijal wujuhi ila qawmi sahadatana wal takfini yawma jami al-khirana Sëñ Tuubaa woon ci ko ne ana dese iyaali min ad-dalali wa bil alaya qalli sahay Sëñ Tuubaa nee na nga képp yi sama njaboot lépp lu ñu dundee mu leew ko kon soo koy defoon naa fàttali ak njabootam moo tax Sëñ Tuubaa bi mu liggéey dafa déggee ay nitam ci liggéey ak joxe ndax Sëñ Tuubaa nee na fa kullu man xaddamani aw saara fa nekk ñu wax kër loo aw saara ku ma liggéeyee baa nga siyaare ma muy sa mus àddina fa kullu man ta'allaqa biya naja min kadari dunya wa fi yawmi naja lépp loo xam ne nii aju na ci man Xaadimu Rasuul loolu mujj na ci àddina mujj na ci àllaaxira yawmal qiyaamati nag ba Sëñ Tuubaa nee na kenn amu fa dara kenn mënu fa dara ku dul man Xaadimu Rasuul kon loolu dañ ko doon dugal ci biir ngir xam ne siyaare boobu mooy li Sëñ Tuubaa defoon ci Seydina Muhammad siyaare boobu mooy bi Maam Cheikh Anta Mbacke defoon Sëriñ Tuubaa siyaare boobu itam mooy bi Maam Cheikh Anta defoon ngaram gaja waa dëkk bi yëpp booloo nañ di siyaare di kontaan di dégg ci jaar bii nga xam ne jaar nga ko ci ñoom ñu ngi sant Mbacke bu baax a baax li ko waral nag mooy mbooloo yëpp di dëkk bi booloo nañu ñoom ñëpp dajale seen addiya te Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ne addiya yi ak taqi waj alillahi biha an rabbi hiina yuhda qabla nahy xaari mosoon ma wax la kon addiya yoo xam ne dafa la seet wicci Sëriñ Tuubaa nee na képp ku koy tere nañ ko tere yu jëkkee Sëriñ Tuubaa nee na loolu dafa war waajib la farata muy def ko ci ki nga xam ne da nga koy siyaare kon suñu wëlbati ko jëlaat addiya ji jox la ko day Mbàkke suñu xol seetlu na ci buy suñu xol itam seetlu na ci jaar gi nga xam ne moom nga jaar fii itam am nañ ci yëg-yëg bu baax a baax a baax boo leen doon dëkk bi yëpp kenn ku ci nekk fa nga toll daaw am nga yëg-yëg ci sa bopp ne passé ko rek kon sëñ bi ñoo ngi dagaan waat di fekk waat ñaan
nga xam ne paaka lu mu ñëw des koy gën a daasaat sant nañ bu baax a baax gërëm nañ bu baax lu ci des nag ci man mii lay dese am naa yéene lépp mat nag waaye al kamal lu ñu jaay ñu ngi leen siyaare bu baax kàddu dëkk bi macha allah am na solo lool mel na ni sëriñ Abdou Khafour Diom dañ ko visité waaye ñu ngi ko doon laajte bu fekkee sëriñ bala ñoo jox sëriñ bi kàddu bi ndax sëriñ bi lañ war a jox kàddu bi kon sëriñ Abdou Khafour bu fekkee ni kon ñu jox sëriñ bi su ko defee jaaraama maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm Yonent ba jaaraama maam Seex Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm Yonent ba yóbbu ñii nu magal maam Seex Sidi Muxtaar lu nekk yaa ko njëkkaan ci seetaan yaa ngi musal dunu musal jaay daan Sëriñ Gaawaan lu nekk yaa ko njëkkaan ci seetaan yaa ngi musal dunu musal jaay daan Mamante Njaay wàcc na am na jaaram am limaan kayu leen ci maaram yaaram du gam-gam loog saganda xaadam walaay waaju nekk xam na maasam Sëriñ Gaawaan ma wax la bis ba Seexu Bamba ñibbisee boo ko naa ki la bon te kër Mandum Njaan ak fere ya war ngërëmu magam ja Mbakke maane dëgg ji guddi lali jaas fanaani Daaru Salaam Daaru Salaam ni ñëpp dem nii no magal Sëriñ Gaawaan Daaru Salaam Daaru Salaam bëgg borom Gaawaan di sangu sunu yaakaar nee na bis lii ngeen am tey nee na am na lu mu di imam Papal nee na su ngeen ci taxawee def ko ba mu am lii ngeen di ñaan lu ko raw di ko am nee na am na ci yaakaar lool te nee na dégg la ko suñu jaawaan nee na li tax mu koy def Sëriñ Gaawaan dafa defaloon sunu maam loo xam ne kenn amu ko moom it nee na mu bëgg noo defal lu kenn amul te it yaakaar nañu ne Sëriñ Gaawaan bu ko toogalee toogal sëriñ bi ba Ndar nee na lu mu yéene suñu borom dina ko def incha allah kon nee na yéene na leen ko yàlla na yomb ci barke Xaadimal Mustafa ci barke sangam mu tedd ba alayhi salaatu wa salaam kon nee na sant na ñëpp gërëm ñëpp ne ñëpp dalal day wax amiin lu daal di def ñaan ñu dem daal ko ko bismillah amiin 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 ñëpp ku ñëw am yóbbu boobu yóbbu. Baye Mar Isabel bi Baye Mar Isabel bi loo ci mën a dooli rek ñu ngi lay déglu. waaw kon su ko defee ñu toog comité organisation bi ci li nga xam ne dañ bëgg tëral liggéey bi su ko defee ñu tëral ko nos ko ba mu mucc ay lool. waaw dafa mel ni mën naa dem. waaw kon su ko defee jërë ngeen jëf. jàmbaar ngeen de. organisation bi jàmbaar dëgg ngeen. seen liggéey rafet na lool. jàmbaar yi wax dëgg yàlla jàmbaar ngeen. borom tisati ak borom. yëgu leen naa yëg maa ngi yëpp rek tubarkalla. macha allah. maa ngi si jàmbaar yi daw rek ndeysaan. wallahi wallahi. waaw lii mooy jàmbaar lii mooy yoon
lii mooy yoon yi sëñ Badara. xam nga lii dafa am solo. lii dafa neex image bi dafa xoolee tey jii tout tànk yi. waaw nga xam ne daanaka ñoo gën a bari ci ànd bi. wallaahi li nga wax léegi rek dafa am lu mu jëmbat ci seen xol. dëgg la ndax bis yu mel nii li tax jërut a xeeb. déedéet jërut a cof jërut a soppental. déedéet maanaam li muy jëmbat ci ndaw yi. dafa am solo dafa bari. maanaam yu bari lay def ci ñoom. dëgg la bokk na ca loolee bépp ndaw boo xam ne teew nga ci lan moo ko war a waral loolu nga njëkk a laaj waa lii lan moo ko waral su ko defee nag loolee xanaa lu mu bon dana ji ci yow nga jiima def ak njàmbaar jiima def ay jéego ngir jiima xam lan moo waral lii te li waral lii Cheikh Serigne Diouf loo ci xam lu mu tuur rek dana tax nga gën a sa ngëm yàlla gën a dëgër sa gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a dëgër waaye sa gëm Seexu Ahmadu Xaadim it gën a dëgër ay dëgg la dëkkub Cheikh Mor Diouf Ndoro nga ngi nii dëgg la Daaru Salaam kooki gii fii ñu toll tey dëgg la mooy pàkk bi nga xamante nii maam Cheikh Anta moo joxoon ndigal Cheikh Mor Diouf Ndoro mu sanc ko te it nag ba mu ko sancee ak fa mu ko sancoon lii mu nekk tey ci teewaayu maam Cheikh Anta la fi dëkk bi ñëwee dëgg la kon nag loolu yaakaar naa ne mooy pàkk bi nga xamante nii keroog bi nga xam ne maam Cheikh Anta ñëw na bi wax nañu ne jamono bi nga xam ne moom Cheikh Mor Diouf wàcc na ab liggéey ba bi ko déglu si maam Cheikh Anta ñëw di ko siyaare si ak di ko nemmi ko si bi mu ñëwee ba nuyoo ba dugg ci biir barab bi ba def fa ab biir ba génn ci la waxoon waxam bii yéema jël maam Cheikh Anta keroog nee na sama daal yi ma summi da xanaa yéem bii ko ñetteel te du ñeent daal di wax ne saa bu may siyaare sama mag gi Cheikh Ahmadou Khadim ak fu ma ko mën a siyaaree damay summi sama daal yi bi ma demee Makkatal Mukarram di siyaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa summi sama daal yi bi ma ñëwee ci bàkku Cheikh Mor Diouf Ndoro bii dugg ci barabam bii damaa summi sama dàll yi moo war a ma ko jaral ndax pëstëri fa moo ko may wax nag yaakaar naa ne loola te foofa la yem mos ta ñeent ci kaw suuf ba ni nga xamante ni ko mu gisee mag ñi nee nañu keroog bi nga xamante ni maam Cheikh Anta joto bi day jaar ci kaw taalibe yi di jaar ci kaw nit ñi te nit ñi kenn gaañuwul kenn ruqut kenn ndawul kenn faxajut yaakaar naa loolu lu rëy rëy la kooki Daaru Salaam kooki gan ngaa ngi noonu Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké siyaare bu baax Serigne Ibrahima Ndar ibnu maam Cheikh Anta ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul rek Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Xaadimu Serigne Mor Diouf Ndorong Serigne Talla Xari Diouf xalifaam Cheikh Mor Diouf Ndorong nekk fii ci yëpp jëm dundugaru Cheikh Mor Diouf Ndorong ànd ak mboolem jëbatu Cheikh Mor Diouf Ndorong xoolal Daaru Salaam ko ni nu teeroo maanaam Serigne lo ca gis nga ba maam Cheikh Anta di gane la Serigne bi ni nga xam ne ni la doxale woon dafa woddu taax yi woddu garab yi barab yëpp day na woddu ay piis yoo xam ne yu rafet la yoo xam ne yu taaru la yoo xam ne boo ko xoolee rek soxal day sedd yaakaar naa boo xoolee sëriñ yi nga xam ne Daaru Salaam kooku lal nañ ko tey jii ngir sëriñ bi jaar ci gan gu màgg gii gan gu tedd gii xam seen xolañ ca loola seen xelañ ca loola ñu ngi roy ca loola bismillah jërëjëf sëriñ Alioune Daaru Salaam kooki daal wane na ne dëkk sëriñ Gaawaan la wane na ne dëkk maam Cheikh Anta la maanaam kenn desul wane ngeen loolu dëgg yàlla la mag ña defoon daal lépp gën naa dëgëraat ndax boo defi ñun nee na yal na yàlla taaf ci barkeem ba ñu leen ànd nee na gisal kaba ak réemaawa ak réefan kenn ku ne da ngaa beren sa saawo sëriñ bi moo leen tuubee ñu nekk benn sëriñ Badara ñëw leen ñëw leen bu leen ñëw taxaw leen oto bi dugg ñëwal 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 oto bi ci biir kër gi bàyyi leen oto bi ci yàlla dalal tout droit dalal tout droit bàyyi ko mu ñëw bàyyi ñëwal ñëwal ndànk sëñ bi ndànk ñëwal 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 ñëwal
دنوا ويغفر لي لها ختابي وتأميني إجابتها دنيا وأخرى ولا ala ñëw na ñëw na dunia ya min khayri